ren mu absenté am gant muy sunu mbokk sunu xarit Imam Lamine Diop di sët ci Mam Lamine di doon ànd ak Seydi yow Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass. Mam Lamine Diop moo defoon conférence bi daaw muy jàmbaar di ndaanaan di ko bëri xam-xam di koo xam ne remplacé ko yombul. ci seen njort bu rafet ñu foog ne mën naa koo remplacé xam naa ne du yomb. Abdou Wilane bu Kaffrine Cheikh Abdoulaye Wilane daan na wax ne ku sut solal ko yére yomb na lool ndax danga koy tiim di ko solal mais ku la sut buñ ne la solal ko yére dina compliqué. Maam Lamine moo ma sut ci xam-xam moo ma sut ci xàmmee yàlla dellu defalaat ko beneen cër muy sëtu Maam Lamine Diop. Maam Lamine di nit ku baax di nit ku yaru di muqaddam ci sunu wayjur Baye Tuuti Niass ñu ngi koy ñaanal ci mu nekk yal na ko yàlla defal jàmm ba demee nag jàmm mu ñàkk am benn ngant mu ñëw defaat conférence bi di toog déglu moo gën a neex wax. waaw booy déglu di nga déggee ci wax jëpp loo xam ne kii wax du ko xam. preuve bi mooy hajjatul wadaa mooy le pèlerinage Taïf aj bi Yonent bi mujj def ànd ak borom xam-xam yi wala bindkat yi werante nañu Yonent bi ñaata aj la aj ñi ne nañu ñaar la ñi ne nañu benn la ñi ne nañu ñett la mais borom Quratul Absar mi nga xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi ci waxam la ñuy sukkandiku nee na wa hajja hajjatayni thumma al-farda wa atamara arba'an qaalu ayda wa qaala malikun thalathan i'tamara wa hajja mufridan fa haqqil xabar. kon ñu déggee ci ne Malik bi nga xam ne ci moom la ñu tënku nee na Yonent benn yoon la aju farata. ajam boobu bi muy wax dafay wax ba si yàgg mu ne fexe leen ba bu ngeen di jottalil ñi fekkeewul sama discours ngeen waxee ko ni ma ko waxee. xal si nañu déggee ci loo xam ne yéen ñi fekkee discours yu déggeewu la donc toog di déglu moo gën a neex wax. rawatina déglu ku mel ni Maam Lamine Diop maa ngi nuyu di ziar mbokku sëriñ yi fi toog di muqaddami yi nga xam ne xëy na du ma jàpp seen tur yi waaye sunu nijaay bi sunu papa bi di Ceerno Alim Ba daaw ànd nañ ba këram maag Seydi imam soirée di mag bu baax di ko bëgg a bàyyi ñes comme ni ngeen ko waxee di nuyu di ziar parrain bi di nuyu di ziar sunu sëriñ sunu doomu sëriñ sunu sëtu sëriñ maam alaaji bii nga xam ne moo toog ci sunu càmmoñ di nuyu di ziar Salih moom itam comme ni mu ko waxee di mbokk bu baax di wëllëre di nuyu di ziar bunt bi arab nee nañu danañuy njëkkee lu ñu war a mujjee waaye léeg-léeg ñu mujjee lu ñu war a njëkkee ki ñu waroon a njëkk nuyu mooy président wu Ansaaru Diin di bàyyi baaba mi toog ama droite di taalibe ci Serigne Cheikh. xam nga daayira bi lu tax il faut forcément dafay dem dafa am lu imam soirée wax léegi dafa wax ne daayira bi ñaar ñoo ko sos mooy sunu pap maalam ak Serigne Cheikh Ahmed Cheikh Ibrahim Niass. ñaar ñooñu ñëpp ku nekk ci ñoom su fekkee am na lu ndaw loo xam ci ñoom di nga xam ne duñu nit ku ndaw te lépp lu ñu joxe ndigal mbaa ñu ne na am loolu bu amee ndam rek lañ ciy mën a jël. man maalam dama ko xam avant may xam soirée Maroc la ñu xamante tout le temps bu nuy waxtaan mu di ma tuddal naan ma sama sëriñ bi di tudd maalam. may tam un jour ma ne ko mës naa dajeeg benn góor gu yàlla may wala yàlla kaamil ma di ko nettalil mu ne ma ki ngay wax niru nag ki may wax ma ne ko am nga photo mu ne waaw mu génnee ko ma ne ko paa bii la maalam année bi may def bac Kaolack 2013 2014 dama amoon benn professeur boo xam ne naar la mu tudd Atiek dëkk Matamula dama ñëw fekk ko ci jumaa ji mu toog après timis ma ne ko Atiek man dama ñaanal yàlla yombalal ma bac bi xam nga boo tolloo ci bac da nga yaakaar ne la moo tourne autour de ça. bi ma ko waxee Atiek ne ma shift hadar raji léegi ak waraaya mooy gis nga góor gi toog sama gannaaw ma ne ko shift gis naa ko
mu ne ma demal ci moom nga ne ko mu ñaanal la rawal ak Saleh nit ku baax la waliyu yàlla naar nit ku baax lay wax ma xam Atiq ak mbaax gi ne ci moom ak sell gi ne ci moom bu ma yëbalee ci nit am na lu tax ma dem ci góor gi mën nuyu ko ma ne ko Atiq moo ne ma naa ñëw nga ñaan maalam ne ma noo tudd ma ne ko Souleymane Ba mu ne ma loo bëgg ma ne ko pak mu ne ma foo dëkk ma ne ko Médina fii wetu Alfayda mu ne ma Alfayda ci boppam au premier mu ne ma bu subaa après tisbaar nga ñëw ma ne ko baax ma dem ci Atiq ne ma lu mu la wax ma ne ko nee na naa jaar këram suba après tisbaar Atiq ne ma da ngaa sàggan nag mais fexeel ba dem ma ne ko comme yaa ma ko wax yaa ma ko sàggane ca la kër ñu ma julli tisbaar rek traversé tëli bi rek dugg yéeg laajte ñu ne ma fii la moo ñëw toog góor gi ñëw mu nuyu ko ma ne ko xam ne nga mu ne ma déedéet yow la kat ma nettali ko góor gi ne ma loo bëgg nga ne ma ne ko pak góor gi daal am lu mu xëcc rek li mu def daal matul une minute góor gi jox ma ne ma su bésu bag baa jotee mu ne ma lenn mën naa la ko garanti mu ne ma boo nuyuwul kenn bag bi buy benn yaa koy jël koo nuyu nag yaa ko may ma ne ko bu keroogee kenn du ma nuyu du ma nuyu kenn ma xëy dem bésu bag jot xam nga élèves yi rek di natt di xool kuy nuyoo ku dul nuyu man ma fas sama kanam mel ni ku réyal taxaw na le kenn ñëwoo maa nuyu mais xam nga lan moo lay xamal ne la góor gi li mu wax dëgg la daf ne ma bu dee benn la yaa koy jël Mamadou Hadj Abdallahi Niass nous étions 360 candidats il y avait que 11 d'office benn mention mën naa ko jël kon bac bi bu nekkoon benn kay mën naa koy jël donc man ak maalam am na fu ñuy jaar mais li ma metti mooy moment boobu j'étais un peu plus jeune bac rek moo ma yitteloo su ma xamoon dinaa ko ñaan leneen ak leneen ak leneen waaye daal ma xamal leen maalam boobu lépp lu ngeen xamoon ci moom mbaa mu ne ci moom mu ngi ci Alfousseyni Souare man ku ma xam na ne aw ma jot di tàgg nit aw ma jot di aj nit mbaa di yëkkati nit c'est pas mon genre man la personne en tant que telle ne m'intéresse pas maintenant dafa am loo xam ne su ma gisee ci nit sañ naa ko wax kii dama nekk en Arabie Saoudite en 2019 mu woo ma téléphone moom mu ngi Maroc mu ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi Arabie Saoudite mu ne ma da nga umra ji xanaa weeru koor la ma ne ko waaw sama papa la am mu ne ma ñaan fa yàlla ñu def la représentant au Sénégal institut bi nekk Maroc soo ko ñaanee yàlla dina ko def ma ne ko sëñ bi doo xool li ngay wax man kan moom mooy xool di ma def représentant au Sénégal Maroc mu ne ma ñaan ko ma ne ko dinaa ko ñaan maa ngi woon Medinatul Munawwara ma ñaan ko fa ma dem Makka ñaan ko fa ma ñibbi si Sénégal 6 mois après ma am soxla Maroc ma dem Maroc benn suba teel vers 11h quelque chose comme ça ma toog di ndekki message sonné ñu ne ma si ça t'intéresse prépare-toi nommé nañ la en tant que représentant au Sénégal ci institut bi nekk Rabat 6 mois après ma woo ko téléphone ma ne ko yow sa affaire yi mooy la yow da ngaa jékki-jékki rek ça devenu comme ça mu ne ma en réalité je l'ai même pas rêvé je l'ai vu loolu benn fan yi dama am benn waaye boo xam ne dafa am lu dox sama diggante ak moom waa ji mu ne ma naa ko déglu ma di ko déglu ma déglu ko lu yàgg la gaa n'a pas réagi ma woo ko ma wax ko mu ne ma essayons de voir d'ici 3 jours ñu toog 3 jours dara sotul ma woo ko ma ne ko conférence Kédougou bi boo bëggee mu neex na ma waa ji woo mu ne ma waa ji du la woowee Dakar Kédougou la lay woowee waa ji daf ne woon ma dans la semaine laa lay woo plutôt lundi plus tard mercredi waa ji woo ma mardi woo ma mercredi woo ma jeudi vendredi dem woo ma tey maa ngi toog ci néeg bi ci salle bi après añ juste le téléphone bi sonné c'est le gars qui appelle ma décroché waa ji li ñu waxante woon il a fait comme il avait promis xam nga nag dafa am lu xew mooy bu fekkee nit ñi da nga leen di gis di leen xool comme ni nu mel xam nga waa Makka lu leen tàggaloon ci yonent bi kii nit la rek
day lekk ni nuy lekkee di naan ni nuy naanee di dem di bagante di dem marché di ñibbisi di lekk di naan qu'est-ce qu'il a dex lan la amul spécial yàlla ne leen walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim ma yalbisuun gis nga Baye Niass bi muy firi aaya bi dafa wax ne inna fi hadihi al aaya la sirrun azimun maintenant ñi boo leen di xool en tant que nit parce que yaa ngi dëkk moom mu lay romb di ñëw léeg-léeg mu romb la mel léeg-léeg mu kontaan su fekkee à partir de loolu ngay juger nit ki tu passes complètement à côté de la plaque kii waliyu yàlla man maa ko wax ba gis ku ma indil lu may wan ne ma kii di waliyu nee naa ko la ngay def ak man kenn moo ko doon def ak man muy Cheikh Abdoulaye Wilane bu Kaffrine depuis moom gisaatuma ko def maalam def nañ ko mais benn yoon mais moom ça s'est répété donc nag waa Kédougou maa ngi leen di dénk góor gii c'est un gars très modeste très simple boo xam ne bëggul dara bëggul lu bëggul dara mais waat naa ko ci yàlla ku ci am ci yenn soxla te muy dëgg ci yow nga waaxu ba gis ko fu mu mën a ne nga fekk ko fa diis ko soxla bi bul ne ko ñaanal ma ne ko warlul ma secret boobu moom maa leen ko may bu ko kenn wax ñaanal ne ko li ma bëgg dama bëgg mu am dina am bu boobu jàllee maa ngi nuyu di ziar Cheikh Ibrahim Kébé di oustaz xale bi rafet na xeetu rafet boo xam ne xale bi bu doon moom ak moom rek la loolu du ko mën kon ñu déggee ci ne oustaz bi yitte bi mu def ci xale bi moo tax xale bi mën lii tey oustaz mu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla taxu lii dafa am solo trop jërëjëf oustaz bu boobu jàllee maa ngi nuyu di ziar sama xarit Mouhamed Anne borom zikar yu neex xaw gis ci àddina ñu di ko nettali ña ko fi bàyyi mooy ña doon jéemoon ña doon wax ba ñu mun ñu def jóg nañ fi defuñ fi dara kon nag seen jéem bii ngeen di jéem di benn ànd ak ñaari góor yàlla yu baax yi muy Cheikh Baba ak imam Alfousseyni Souare amul lenn lu ngeen ciy rëccu gën leen a jàpp gën leen a moy gën leen a góor dafa am lu xew ci faydu wala xew ci jamono warul nekk objectif u taalibe Baay daayira ba rëy na nit ñi bëri nañu bu ñu laajee cotisation on donne des millions baax na lool mais du loolu mooy essentiel quantité moo gën qualité boobu moo gën quantité bu fekkee tuuti na mais dëggu am na bëgg am na loolu doy na fii doy na fële ëllëg gis nga Baye Niass comme seen sujet bi wala seen thématique bi moom mooy kan mooy sëriñ ak nan la ñuy wutee sëriñ ak kan mooy sëriñ bi Baye wax ne kii mat na sëriñ defe naa suñu dee wut sëriñ jarul ñuy dem di seeti bindu Samba mbaa bindu Demba ndax diine islam ci boppam lépp lu ci lëj boo delloo ci Baye Niass di nga fekk mu leeralal la ko yombalal la ko comme ni ma amee habitude di ko wax Baye Niass leeralul rek masail fiqhiya yi pare ci Baye Niass même la littérature arabe daf ko corriger littérature arabe Baye Niass daf ko corriger dafa am benn woykat bu siiw bu nu xam ci woykatu arabe yi boo xam ne dafa jël dundu nit ki mel na lee ko weeru Shaaban ne dundu nit ki bu bëree ba bëri 60 ans la bu ko rombee loo ci teg bénéfice la mu ne boo dundee 20 ans yu njëkk yi def nga premier tiers boo defee yeneen 20 ans 40 ans am nga 2 tiers mu ne la attention benn tiers moo la des mu ne la tiers boobu nag fexeel nga profité ci dund li nga bëgg a dund def li nga bëgg a def dem fi nga bëgg a dem mu woy ko ci ñaari béy mu ne idal 20 min Sha'ban wallat fawasil shurba laylika bin-nahar wala tarakan li aqrani sigar faqad daqa zamanu ala sigar lii littérature Baye Niass wëlbati béyti ne idal 20 min Ramadan wallat kee dafa ne fawasil shurba laylika bin-nahar moom mu ne fawasil dhikra laylika bin-nahar wala tarkan li aqrani sigar faqad daqa zamanu ala sigar mais ca nitu yàlla ya xale du bii
jigéen du kiy woddu góor nag bu képp koy def mbax na mbaa di takk ceinture rek góor nga parce que alxuraan moo jàngale lan mooy góor boo delloo ci alxuraan di xool lan mooy góor alxuraan daf la koy jàng dañoo la fa mel ni dañoo laaj yàlla kan mooy góor mu ne rijaalu sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila des hommes qui ont été sincères dans leurs engagements envers Allah yàlla ne changé wuñu dara engagement bi ñu jëloon ak Cheikh Baba bés bi ñu ko jëlee bi ñu jëloon ak imam Soare bés bañ ko jëlee ne ñëw nañu jaayante ak yow suñu diggante ak yàlla tariqa bii nga ñu jox duñ ko bàyyi mukk yàlla ne bañ ko jëlee tey dara soppeeku te fa suñ see yéen a soppi dara ba yowmal qiyaam yàlla ne kii foo dajeeg moom même bu fekkee dafay muuru mbaa day mël fa yàlla ne góor la ñu ne ak kat mu ne rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an dikrillah ay góor a ngi fi kat yoo xam ne yàlla ne heure yàlla jotee moo xam julli la moo xam tudd yàlla la moo xam wasifa la boutique ba ñu toog bañ xaar ku leen indil CFA ñu jox la marchandise yàlla ne dootuñu gis CFA dootuñu gis marchandise dañ koy tëj dem ca xadara ba mbaa ca wasifa ndax ku ne ca bureau ba mbaa ca marché ba ndax dërëm wala ndax àddina loo amul lundi ci suba ba ajjuma gannaaw tisbaar diggante takkusaan ak timis ku ne la di nga ko fa am mu ngi lay nax loo mën a jàpp war nga ko faa bay nga dem wuy ji wooteeg yàlla ak yonentam ak Cheikh Tidiane yàlla ne kii foo ko fekk bu dee day woddu itam góor la ak kan yonent bi nee na sabaatun yadilluhumullahu yawma la dilla illa dillu juróom-ñaar yàlla ne dinaa leen keral ci bés boo xam ne ker amul pour sama bos bokk na ci ne góor boo xam ne dem na ca jumaa ja ñibbi jógee koo kër ga waaye xolam jógee ko wut ca jumaa ja ba ni muy ñibbi ba ni muy delluwaatee ca jumaa mais bokk na ci góor goo xam ne wéet na moom kese fàttaliku yàlla xolam tooy mu jooy mu ne bokk na ci góor goo xam ne jigéen bu mel nu ko neex woo na ko ci ay caaxaan mu ne ko man kat damaa ragal yàlla ñu déggee ci ne kon góor wala jigéen du sol mbax na mbaa takk sër Cheikhaani radiyallahu taala anhu dafay woy Cheikh Ibrahim Niass mu ne ko walahul faxru bil ubudati sirfan xaytu bil mulki tafxaru l anzaaru walahul faxru bil ubudati sirfan xaytu bil mulki tafxaru l anzaaru xam nga ubudatu dafa am ibadatu am ubudiyatu am Cheikhaani bi xam Baay Ñas xam kum Baay Ñas dafa ne Baay walahul faxru bil ubudati waxul ibada waxul ubudiyatu ndax jaamu yàlla ñetti xaaj lillahi fillahi billahi su la neexee nga ne laa ilaha illallah pour ku sori ki ku ne ci islam boo ñëwee ci tariqa ñu indi la ba ci laa ilaha illa anta gëm nga ni yàllaa ngi sa kanam mais mënu koo cee teg loxo boo jaxasoo ak Baay Ñas dem ba ne laa ilaha illa ana mu wóor la ne yow ci sa bopp génnoo yàlla ibadatu mooy iyyaka na'budu ubudiyatu mooy iyyaka nasta'in ubudatu Cheikh Ibrahim moo ne ashara ilayhi bi adami dhikr mu ne su la neexee nga ne ibada mooy fa minhum zalimun li nafsihi ubudiyatu mooy wa minhum muqtasid ubudatu mooy wa minhum sabiqun bil khayrat ubudiya mooy tariqa ubudatu mooy xaqiqa mu ne su la neexee nga ne ibadatu mooy amalul jawaarih mooy jëf yi cër yi di jëf ubudiyatu mooy amalul qalb mooy li xol bi di jëf ubudatu mooy amalul ruux mooy li ruux bi di jëf ma ne su la neexee nga ne ibadatu mooy yàlla wala ibadatu mooy yonent ubudiyatu mooy Cheikh Tidiane ubudatu mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu taala Mishri dafa ne papam wuldu haaj wax na ne maanaa alxuraan yëpp mën na koo génnee ci ñaari baat ñu ne ko yan ñaari baat mu ne qaala rajulaan
Misri ne dafa amul Baye Niass moo tax man mi am Baye Niass mën naa génnee maanaam alxuraan yëpp ci benn baat te Misri doomam la nee na papam ni mu ñàkk Baye Niass moo tax maanaam alxuraan mu di ko génnee ci ñaari baat moom dina ko génnee ci benn baat ñu ne ko Misri yow qu'est-ce que tu rapportes nous n'avons rien compris explique mu ne c'est parce que alxuraan waxam li muy bëri génnul ñaari pays su fekkee mën nga tënk pays xam nga pays yi mu ngi mel ni turu yàlla yi aslan ñeent la awalu axiru zahiru baatin mais Cheikh Ibrahim ne boo ci boolee bu nëbbu bi mu nekk juróom mu ne boo ko multiplier boo ko boolee ak juróom yu nëbbu yi mu nekk 10 nga dolli ci benn bu nëbbu muy 11 mu ne nga multiplier ko ci ñetti pays mooy hadratul samd hadratul kalam hadratul basar 3 fois 11 ça fait 33 moo tax yonent bi ne da leen sabbal yàlla 33 fois gannaaw julli Cheikh Ibrahim ne 33 fois yi nga multiplier ko fois 3 ci pays mu ne nga am 99 mu ne ak benn bu ñu nëbbu muy 100 mu ne 100 yi nga multiplier ko ci 5 pays haahut laahut jabarut naasut malakut fi am 1000 non, 100. Tu as combien? 500. Hein? 500. D'accord, j'ai commis une erreur. À partir de 100, 100 et plus 100 au Dahiri, plus 100 au Batri, oui 200. 200 multiplié par juróomi pays, tu as combien? 1000. Plus Ben Bouna Boumi. Baye Niass Nena wa hakada ila ma la nihaya. Pays, soo ko mënee tënk. Pays, soo ko mënee tënk. mën na nekk ñett mën na nekk ñeent mën na nekk juróom kon su la neexee nga ne ubudiyatu yonantu la ubu ibadatu yonantu la ubudiya Cheikh Tidiane la ubudatu Cheikh Ibrahim Misri wax ne qaala rajulun moom mën na cee génne maanaam alquran yëpp xam nga lan la Misri di jàngale ni pays yi tasaaroo woon wala li yàlla ak yonent bi amoon yëpp dañ koo boole jox ko li yonent ak Cheikh Tidiane amoon yëpp dañ koo boole jox ko Baye Niass Baye Niass moo ko waxal boppam wax na ne ضللت به يوما ويوما وثالثا وما هو إلا والنبي بنا يسري إلى حضرات لا أبوه بسرها بسهو ولا عمد بسر ولا جري من دما ريرتي يونتبي يوما بس ثم يوما توب بس موي ñaari bes bu ñëk bi yonentu la besu ñaaral bi Cheikh Tidiane la mu ne wa yawman wa thalithan troisième bi mooy mu am Baye boppam la ci jub moo tax ba ko Misri di woy ne ko ala xaatimil xaatimayni asna tahiyatan yow mi kaste ñaari kaste yi xatmul nubuwa ak xatmul wilaaya Cheikh Ibrahim boobu su fekkee da ngay laajte wala da ngay wut luy sëriñ boo ñëwee ci moom mën nga taxaw ndax Baye Niass sëriñ la ci martaba yëpp sëriñ la ci zaahir sëriñ la ci mbind sëriñ la ci jikko sëriñ la ci comportement te boobu gën a jafe sëriñ la ci martaba yëpp Seydi Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa wax ne laa yata'atta li ahadin an yaqula annahu shaykhan illa idha takamala alayhi 12 xisala mu ne amul kenn ku sañ a taxaw wax ne sëriñ laa lu dul ne dañoo gis yow fukki jikko ak ñaar fukki jikko yi ak ñaari mu ne ñaari jikko yi jikko yàlla la ñaari ci des jikko yi Abu Bakr ñaari ci des jikko yi yonantu la ñaari ci des jikko yi Omar la ñaari ci des jikko yi Usman la ñaari ci des jikko yi Ali ibn Abi Talib la muy fukki jikko ak ñaar ñu ne ñaari jikko yi nga xam ne mooy jikko yàlla yar mu ne an yakuna sattaaran ghafaaran sëriñ dafay bëri sutura mais sëriñ dafay mën a jéggal loolu nag suñ ko waxee dañuy def allusion ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi saxaaba yi dañ naan def erreur wala juumte wala bàkkaar bu ñu toogee mu di leen waar du ne diw yaa def wala mu joxoñ diw ne moo def danaan fa maa baalu man faala wala fa maa baalu qawmi
lan ngeen xam ci nit ku def nangam muy soog a tudd mbaa muy soog a wax maintenant loolu sutura ci biir mais yërmande ci biir mooy li yonent bi jàngale képp ci yéen ku jàkkaarloog sa morom na nga mel ni ku jàkkaarloog seet loolu taalibe Baay moo ko war a gën a mën a dégg ku dul taalibe Baay parce que en réalité ñi ñi bëri nañu mais kenn kee fi mais su fekkee yaa ngi gis ne kii Alfousseyni Souaré la kii Ablaye Sy la kii Cheikh Ibrahim Kébé la rek da ngay commettre erreur moo tax Cheikh Ibrahim wax ne bët bi may xoolee nit kenn du ko xoolee nit di ko bañ loolu dafay wane darajaam ak xamam doomu aadama ak xàmmeem te en réalité loolu mooy ihsaan ihsaan bi ñuy wax di ko woote moo tax dama ne taalibe Baay en réalité du mbax na bu rafet du course bu gudd bu rafet du yére bu rafet du oto bu rafet taalibe Baay comportement la taalibe Baay mooy koo xam ne dinañ la lor nga di ko muñ façon yéene fayu mais façon yéene lore Baay Ñas wax ne façon lor bu ne lor nañ ma ko mais xalaatuma fayu nit Baay Ñas fayu est-ce que xeet na ci doomu aadama mu donn ci yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne bi nga ko donnee doon ngi dëgg la ci moom maa ngi koy nettali tey ci suba Chérif Mouhamadou Ibn Nahwi nga xam ne mooy naar bi njëkk jébbalu ci Baay Ñas gëm ko di Chérif Nahwi mooy naar bi dagg kiiraay diggante nit ku ñuul ak nit ku weex xam nga un Chérif un descendant du prophète bu dee ñëw di jébbalu ci Baay Ñas di ko bësal ay tànk di ko ataayal naar boobu la mu fa gis wax dëgg yàlla beneen nit ku ñuul waroo woon xaar dara mais yëfi nag tawfiq ilaahi la ku ko yàlla defal doo ñëw da ngay taxaw fële rek di seetaan ba mu rëcc Nahwi moo njëkk ñëw ci Baay Ñas ci nit ñu weex ba mu ñëwee ci Baay Ñas muy tarbiya Koosi mu nekk fa ak juróom-benn yi nga xam ne ñëw jiitu muy Seydi Cheikh Aliou Cissé Serigne Daara Ousmane Ndiaye Cheikh Oumar Touré ak ñoom seen ak Serigne Mbaye maamu Serigne Nahwi mu wax ne bu guddi jotaan bu ñuy tëdd mu ne benn lala fa amoon dañ ma daan wax ne ma tëddal ci kaw lal bi comme yow sëtu yonent bi mu ne te booba man aw ma fat ñi ma nekkaloon ñëpp am nañu fat ma ne man est-ce que nit ku normal la man yàlla laay wut amaguma fatu ñii naan ma tëddal ci kaw parce que yaay sëtu yonent bi ma di ko nangu mu ne dootuma ko def waxuma loolu sax waaye tëdd di sax ci lal te amoo fatu dootuma ko def moo tax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi aliim bi ko Cheikh Ibrahim di firi dafa wax ne kullu ta'aami kaana hillan li bani Israa'il illaa maa harrama Israa'iilu alaa nafsihi waaye nag min qablu an tunazzala at-tawraat qul fa'tuu bit-tawraati fatluuhaa in kuntum saadiqiin xam nga Yaaqub yonentu Yàlla Yaaqub dafa mës a feebar mu ne su ma wéree lekk bi ma gën a bëgg ci lekk yi dama koy bàyyi naan bi ma gën a bëgg ci naan yi dama koy bàyyi yàlla def mu wér yàpp gëlëm la gënoon a bëgg ñu ne ko da nga koy bàyyi araam meewu gëlëm la gënoon a bëgg ñu ne ko da nga koy bàyyi araam Cheikh Ibrahim wax ne képp ku soobu tarbiya Yaaqub su la neexee ne dootuma ci dellu fekk aw ma fa loolu mooy kullu ta'aami kaana hillan li bani Israa'il illaa maa harrama Israa'iilu alaa nafsihi mais loolu min qabli an tunazzala at-tawraat avant fathu di am la Nahwi ba mu waxee loolu mu ne ma jóg guddi di wër ci biir kër mu ne rek Baay Ñas tijji buntam vers 3 heures du matin 4 heures du matin mu ne bàyyi seen ko muy baagat comme ñoom 7 personnes lañ te moom rek moo fay naar bu ko bàyyi séenee du ko jaawale dina xam ne kii naar bi la mu ne bàyyi seen ko bàyyi ne ko yaa Muhammad atatlubu sukkar comme naar la bàyyi ne ko xëy na sukkar ngay wut ko ataaya mais déglu réponse mu ne Baay Ñas bali sukru bi taskinil kaaf man mandite laay wutuma suukar xam nga boo ne sukkar mooy suukar bi di ataaye boo ne sukru mooy ivresse mandite mu ne man mandite laay wut mu ne rek Baay Ñas yëngal bopp indi baytu ibn Farid ne hani an li ahli dayri kam sakibu wa ma sharibu walakinnahum xamu safaun wala maun wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa ruuxun wala jism
waa ji dafa yoroon ñeenti taalibe mu tarbiya leen taalibe yi ñëw di yuuxu xam nañu yàlla mu ne xam ngeen yàlla est-ce que dëgg la dina leer léegi mu ne li ma wóor te wóor daal mooy safaa un yàlla ku sell la kenn ci gars yi ne ko wala maa un waaye du ndox de mu ne walut fun yàlla lu mooy la keneen kii ne ko wala hawan waaye du oxygène bi de mu ne waat wa nuurun leer la troisième bi ne ko wala naarun waaye du safar mu ne wa ruuxun yàlla ruux la quatrième bi ne ko wala jismun waaye du jëm waa ji ne dëgg-dëgg yegg ngeen bàyyi béytu la indi nax yi mu ne ma dellu ci biir bind xasida wëy mu ne bi ma ci wëree xaal fi ñuy dund fii ci Koosi ci biir xasida bi mu am benn béytu boobu moo frappé Baye Niass mooy nax wi dafa wax ne wala takshif al hijaba anni kashfa bihi yanaalu man ra'ani al kashfa mu ne Baye damaa bëgg nga wuññil ma malaanu kiiraay waxuma la man waaye ku jàkkaarloog man rek am kashf Baye ne mais kii moo kawe yitte un jeune de 19 ans nan lay amee yitte bi ni yëpp heure añ jot Baye Niass ne ani Mouhamed ñu ne ko gisuñ ko nekkul ci kër benn jigéen ne tase naa ak benn naar ne kooku dafa mel ni dof la de mu ngi dox ci àll bi di sikar di def ay affaire di dem di ñëw waaye yeneen du dof moom la bu óori la gaa yi daw ne ko kaay wuy sëriñ mu ñëw bàyyi ne ko yaa Mouhamed maada tatlubu fil xalaayi looy wut ci àll ba atatlubullaa yàlla moo tax nga génn kër gi di dem ci àll mu ne ko allahu xaadiru allahu xaadiru allahu xaadiru laa yutlabu fil xalaa'i illa al ghaa'ib yàlla kenn du ko wuti ci biti ndax mu ngi fi fàdduwul mu ne bàyyi yëkkati loxoom teg ko ci bopp bi ne ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun aziim waaye shirk boobu est-ce que bi gars yi di wax moo tax bàyyi wax ne wa ashkuru rabban alhama al abda rushdahu fa asgaru atbaa'i bari'un min ash-shirk beneen wéy ne fa asgaru atbaa'i uniila fana kon shirk bi gaa yi di wax ak bi bàyyi di dindi ci bàyyi du benn mu ne bàyyi jël loxoom teg ko ci bopp bi ne ko nag laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azimun naan ko qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil inna al-baatila kaana zahuuqan ndax wi ne may yëg loo xam ne musuma ko yëg ci sama dund ma xam ne nag am na luy waaj a jeex waaye am na luy waaj a am ba mu xëy am fat seen benn mag ñëw di leen jël si Mahad la tudd ne Mouhamadul Haafid ibnu Mouhamad Ali ak Mouhamadou ibnu Nafi dama bëgg ñu dellu si Mauritanie dama leen a soxla bind bàyyi leen bàyyi tontu ko ne ko أما محمد الحافظ ابن محمد علي ومحمد ابن النحوي حفظهما الله بحافظيته الحقية قال إنهما لا يطيقان فراق كوسي في هذه الأشهر ولا أنكر فالله خير حفظا فالله خير حفظا فالله خير حفظا ونقول وقد فتح على محمد سبيحة هذا اليوم الفتح الأكبر ولله تعالى المنة وله الفضل Mouhamadou Ibn Nafi boobu 45 ans la ànd ak Baye Niass 45 ans j'ai dit li xew léegi mooy ànd ak sëriñ bi ñaari at ne la ma ko defal kenn mus ko koo defal loo ko defal ñaari at nga ànd ak moom nga ne defal nga ko lu ko kenn defal loo ko defal Nafi 45 ans la ànd ak Baye Niass nee na musuma taxale ko moom lu ëpp 1 mois pendant 45 ans mu di ko xidmaan mu ne ànd naa ak moom ñu war fas ànd naa ak moom ñu dox ci tànk ànd naa ak moom ci avion ànd naa ak moom ci bateau benn bés dafa jóge Mauritanie di dem Gambie mu ñëw ba côté poste Kër Ayib mu ne oto yi taxaw leen convoi otoom taxaw oto yi taxaw ñëpp ñëw comme Serigne bu nekk ci convoi rek bu taxawee nit ñi di taxawee ñëpp ñëw wër mu ne ñaata oto la ñu àndal ñu ne ko ñu compté oto yi muy 20 oto 20 et quelque mu ne leen mës naa fee jaar di wër nagu Baye Niass bu réer mu ne tànku neen dal saxaw ma ko woon tey maa ngi fi jaaraat ñaar fukki oto ànd ak man ñëpp ci sama ndigal la ñuy wéy mu ne Baye Niass moo gore te mën a fay mais payoor boobu est-ce que buñ lay nettali Baye Niass da nga yaakaar ne boo liggéeyee imam Alfousseyni Souaré wala sëñ Baba mi Baye Niass du la ko fay c'est parce que tu n'as rien compris sa buntu bi la yàlla jox ci yàlla muy sa sëriñ muy sa muqaddam moo xam moo la tarbiyaal moo xam moo la jox tariqa boo newee ci buntam xidmaan ko te muy dëgg ci yow
yàlla dina la fay ba ñëpp xam ne fay na. Mouhamed ibn Nahwi nee naa 45 ans la ànd ak Baye Niass benn waay fekk ko mu ak choc ne ko yow yaay naar bi njëkk ñëw ci Baye Niass nga ànd ak moom ak yu kenn àndul ak moom nga ànd ak moom 45 ans lan nga xam ci Baye bu nekkoon ne ku mel ni man la nii lay def defaruwaat ñaani jëlkat yi ñëw leen déglu ma wax leen tey rek ngeen xam parce que vouloir montrer ne yow yaa xam waaj mais Nahwi xam na ki koy laaj kan la moo tax biñ ko laajee Baye mu ne ki ngeen ma laaj ànd naa ak moom 45 ans musuma taxale ko moom lu ëpp 1 mois waaye soo ma doon laaj la ma xam ci moom mu ngi mel ni nga jël puso dem ba ca géej ga dugal ko ca génnee waat la ànd ak puso ba laa xam ci moom la des mooy li des. loolu c'est extraordinaire waaye léegi li xew mooy toog foog sa dënn ne Baye Niass kenn mënu ma ko xam waaye ñi ànd ak Baye 45 ans ñoo ne xamuñ ci moom lu dul li puso mën a jëlee ci géej yow fekkee woo sax Baye taxaw foog sa dënn ne ni nga xamee Baye kenn xamee wala yaa gën a xam yëpp Baye ah dëgg yàlla cër moom yàllaa koy maye xëy na yàlla defal na lu defaloon di ci des lu mën a ne la waaye doy na waar un jour gis nga li gën a garaaw Cheikh Saleh Cheikhaani bi ngay dégg ak mu Cheikh El Hadi baayu Cheikh mu Tijaani wul Seydi di sët ci Mawlud Fall bokkoon ci sëriñu Cheikh Omar Fouti yi ndax Mawlud Fall sëtu Cheikh Mouhamadul Hafiz Mouhamadul Hafiz taalibe Cheikh Tidiane la Mawlud Fall taalibe Mouhamadul Hafiz Cheikh Omar silsilaam jaar na ci Mawlud Fall ndax Cheikh Omar sëriñam bi ko jox tariqa Pël Fuuta la Abdul Karim Diallo la tudd al Fuuti moom moo ko jox bi mu Cheikh Tidiane moo ne ko di nga dajeeg moom mu jox la yaram bi ni sama yaram la mel dafa bëgg a wax ne dafa xees waaye yéen a bokk xeet pël la Abdul Karim moo jox Cheikh Omar Abdul Karim Mouhamadul Ghali Mouhamadul kiyee ko jox Mawlud Fall Mawlud Fall Mouhamadul Hafiz moo ko jox Mouhamadul Hafiz Cheikh Tidiane moo ko jox kon nga gis ne Mawlud Fall sëtam moo ñëw jàpp ci Baye Niass mais bi ñuy tarabiya mel na Nahwi moo leen doon surveiller Baye Niass ne ko surveiller ma ñaari Cheikhaani dafa tarabiya lu yàgg amul fax mu ne mais man est-ce que du sama der bu weex bi may ba tey may gisee man shérif la Baye nit ku ñuul la du loolu mooy sama kiiraay mu bind benn qasida ci biir qasida bi mu naan Baye Niass wa tanfi hijab an-nafs anni mithlama nafa kashif al-ilbasi ma kana min nafsi wa arju bikum islaha qalbi wa qalibi wa diini kama aslahtum kulla min jinsi al kulla min jinsi bi mu bind ci ron gi Mouhamed ibn Nahwi ba Baye liiree qasida bi Baye tontu ko ne ko fa judda sidqat wa bil mawla al karim fiqi ya man lahu kullu aslin bil ula ariqi wa alam bi anna tariqa cheikh daminatu daraka al wusuli walaw fi axiri zaman Nahwi ne ko dalalal sa xel nga continuer te xam ne fatku dina am Cheikh El Hadi am na fatku yëgu ko Nahwi moo ko xool yëg ne kii am na fatku Nahwi dem ci Baye ne ko waa ji am na fatku Baye ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne naari Cheikh El Hadi am na fatku Cheikh El Hadi toog rek dégguñu ne am na fatku mu ne waaye lan mooy fatku man mii yëguma dara gisuma dara nii laa ñëwee ñaan am naa fatku loolu mooy lan mu dem ci Nahwi mu ne ko fa limaada taqulu li cheikh annahu qad futiha alayya wa lam yuftah alayya Nahwi ne ko in kuntu sadiqan fa sayadharu dhalika an qaribin wa in kuntu kadiban fa hada bayni wa bayna cheikh la madkhala laka fihi wala makhraj Nahwi ne ko wa da anka kulla hada wasma ma sa aquluhu Cheikh El Hadi ne ko lay wax naar la day dégg wax Nahwi ne ko kayfa yuktabu hubbu layla wa ma fi lqalbi laysa lahu sitaahu lahu al-adlayni min damin wa saqmin wa inkaarun maa al-adlayni aalu rek Cheikh El Hadi yu wax Cheikh Nahwi ba mu ñëwee tarbiya ba pare ba Baye ne am na fatku li mu njëkk def mooy dafa jël bind lettre kan lay bind lettre Cheikhaani ca Mauritanie moo tax mbokk bu baax dëgg mooy ku xam ku mel ni kii téye sa loxo yi ba indi la ci moom soo amee mbokk boo fonk mbaa xarit boo fonk te muy dëgg ci yow boo gisee lu baax lu mel nii mbaa ñu mel nii da ngay fexe ñu xam leen waaye xam lu baax da ca dem yow kese dafay waru da ñibbisi
boo baaxee itam baax gi des na wolof ni la laal sa morom waaye mbon itam pare cheikh Nahwi dafa bind cheikhaani leet ne ko ayyuhal xallu wal axul karim wa sadiqu sadiq wa sadiqu saduq ajil bil qudum ila hadi al ard al muqaddasa li tadfara bi sabti ila ganimatin laysat kal ghanaim mu indi aaya ba wa jiituka min saba'in bi naba'in yaqin aayatu law yanfa'u al ay'a ya anzu hada shajar wa ma wayu arab la cax la mais cheikhaani naar la dégg na cheikhaani daw ñëw cheikhaani ba mu ñëwee ba tarbiya ba pare mu gën a dof ñëpp moom li ko njëkk a def problème mooy ba mu ñëwee Kossy dafa fekk xaal bi compliqué trop am gaa yoo xam ne nii bu ñuy julli ñës la ñuy kabaare ñii jóob la ñuy kabaare ñii soirée la ñuy kabaare mais cheikhaani ne mais ñii est-ce que ay personnes yu normal la nan la nit di kabaare di wax ñu mel ñii di julli ba si yàgg ci biir julli gi borom ne wala cheikhaani ne mais ñii bu ma paree dama naan seen sëriñ bi julli wuñ ndekete Baye Niass xam na xaatir mën na liir lu nit waxul ñu salmal rek mu ne Baye Niass fa haulaay lam yusallu Baye Niass ne ko hatta anta lam tusalli law sallayta la ma arafta annahum ma sallu soo julli woon doo xam ne julli wuñ parce que julli laaj na concentration boo xam ne ki ne sa wet li muy def sa doo ko xam Baye Niass mooy koo xam ne li la doon xamal ne la du nit ordinaire ay réponse am daf ko jege woon lu ko nit mës a laaj tontu na ko lu mës a tëmbaa mu compliqué boo defee face Baye Niass mu jeex te daf la koy jox avec une simplicité extraordinaire benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko léeg-léeg nit jur doomam tuddee ko malade comme Jibril comme Malik comme Abdan yooyu yëpp ay turu malaaka la est-ce que loolu dëggal bàyyi ne ko ci ban mazhab laa lay topp xam nga loolu ko wóolu sa bopp moo ko sañ ñu laaj la masala nga ne ci ban mazhab nga bëgg ñu tontu la yow mazhabu Malik rek fekk ko c'est tout un problème jàngkat yaa ngi ne xam nañu li may wax bàyyi ne ko ci ban mazhab nga bëgg ma tontu la waa ji ne ko man Maliki laa donc ci Malik nga may tontu ne ko yow kay tontu nga sa bopp Malik mi moom mazhab bi turu malaaka la en fait réponse yi extraordinaire yi la Baye yoroon nettali nañ ne dem na ci benn congrès mu dem nag benn abbé ñu tegal leen ay sangara Baye Niass nag am na loo xam ne dérangé wu ko parce que am na loo xam ne soo am na réaction yooyu def rek yaa ngi won nit ñi sa tolluwaay Baye jógul waxul bu leen teg sangara sama kanam mais xam na ne lii amu ci soxla te du ko naan abbé bi yëkkati teg ko wetam ne ko sëñ bi léegi nii waaye doo xéewal Baye ne ko man duma naan lii tu vois comment il est simple combien il est simple abbé bi ne ko lu tax doo ko naan Baye ne ko sama diine moo ma ko tere abbé bi ne ko waay sa diine tere na loolu neex waay ñëpp xaxataay xam nga bu lay nit jëppee dañuy yekkam di ku la jekku ci jotaay ñëpp reetaan kak yu dul jeex Baye woo ko dara Baye ko ba jotaay bi tas ñi di ñibbi Baye ñëw ba ci moom ne ko ku baax boo demee nuyu ma soxna si waay mu ne ko man aw ma jabar mu ne ko lu tax mu ne ko sama diine mu ko mu ne ko sa diine ay na lu neex kooku mooy Baye Niass masaa'il fiqhiyya yi ni mu ko daan tontoo noonu la doon tontoo masaa'il yu simple Baye Niass même bu mu demee ci Rihlal Konakri di bind di wane moom sëriñ bu mag la am na loo xam ne charia d'accord ko lu charia d'accord ci moo ko waxal boppam bi zahiri shar'i wa nuuril mubiini wa rabbi salikina bila shakkin wala raybi Baye ko wax ba ko cheikhaani di ko woy wax na ko ne ko fa xaraamun bihi yaqulu xaraamun wa xalaalun bihi yaqulu xalaalun lam yuxaalif bi ra'yi qawla nabiyyi wa nabiyyu ba'da nabiyyi muhaalu Baye Niass boobu moom moo wax ne wa ma adintu linnisaa fi lxalwati saa'atu zawrihinna waqta aljalwati siwa alxalaa'ili aw alxaraa'imi aw ma malaktu ba'da di min xaadimi wa ba'du man rada'a fi waqti alkibar inni kaman rada'a fi waqti alsigar wa madhabi fihi madhabu Aïcha
Baye Niass dafa wax ne permettre ma benn jigéen mu di ma fekk ci biir fa ma nekk nga di ma ziar surtout bu fekkee damaa wéet ma nekk man kese. Oustaz Barham Diop nee na Baye Niass dafa respecté woon charia ba nga xam ne bu amaan gan bu jigéen sax danaan aj rido yi pour wane ne lii charia daf ko tere te man du ma def lu ma charia di jël. Baye Niass mooy sëriñ boo xam ne su fekkee charia rek ak islam ak atte yi moo la intéressé du moom ngay xool pour yàpp mais bu fekkee nitu tariqa nga doo xool ci tariqa yàpp ñi ko fi bëggoon a fontoo ci biir réew mi naan ko tariqa bi wasifa du benn yoon nangam du nangam maam Alaaji sa am na ñoo xam ne sëriñam lañu fii ci réew mi fii la jëriñoo nangam boolewu ci wax dafa jël xalimaam bind parce que wóolu na xam-xamam xam na boppam mu ne leen fa in raaytum cheikhakum badra timmi fa inni ara cheikhi shamsa qawmi wa man qad suxdiba in lam yaxdabi fa huwa ximaarun inda cheikhi lmadhabi ci biir loolu mu dem bay wax ne amal wadifatu mu ne falaa yaraaha kan lay wax hajatallah fi lyawmi illa marratan kada araha mu ne leen amal wadifatu alal amwaati lam tajri an cheikhi man ay awqaat hayhaata an yafaluha hayhaata maa nafau kalla biha al amwaat kooku mooy alhaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Baye Niass moomu soo bëggee xam li ko yàlla may ak li ko yàlla defal ci naari rek ngay parce que xam nga tax ñuy jël exemple ci naari xam nga ku mel ni man koo xam ne kenn xamul foo jógee wala sa maam benn sàmm la woon bu nekkoon Fuuta di topp ay nag wala ay xar kooku sa maam bu ñëwee topp Baye Niass lu extraordinaire mais shérif yoo xam ne ba ngay am juróom-ñaari at juróom-ñetti at ngay mokkal alquran ba ngay am 11 ans 12 ans mutuni yëpp mokkal nga ko ba ngay am 21 ans 22 ans 23 ans lépp lu doomu daara di xam nga ko mu ngi sa biir bopp foo dox di ànd ak moom ñooñu ñoo topp ci gannaaw Baye moo tax papa yi Mouhamed loolu Abdoulaye wul Jéego mooy Abdoulaye wul Jéego xool na Baye Niass xool ko ba si yàgg mu ne ko sayyidi inna wujudakum fi hada al-aalami la yakfi min kulli shay'in wa innakum la ahabbu ilayna min kulli shay'in wa inna mururakum ala al-xaatiri la a'la min kulli shay'in li'annakum fi al-haqiqati aslu kulli shay'in walhamdulillahi qabla kulli shay'in walhamdulillahi ba'da kulli shay'in. Misri nee na Baye Niass ne ko jinaanun laa turaa fiihaa jahiimun wa naarun haythu tuujadu kal jinaan mu ne aljanna bu Baye Niass ne ko mu ne aljanna boobu safara la mu ne safara bu Baye Niass nekk bu ma deewee yàlla ñu fa yóbbu ah te Misri ku xam boppam la moom moo doon wax ne maa darranii annii qad atiitu mu'axxaran fa sabqiya ma'luumun ladaa nadara al-qalb. Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mooy sëriñ bi jommal addina mooy sëriñ boo xam ne sëriñ la ci martaba yëpp Baye Niass boo demee ci tafsiru alquran rectification yi mu ci def rek dafa extraordinaire boo demee ci hadis noonu boo demee ci wàllu addina noonu boo demee côté boo dem da ngay xool ne Cheikh Ibrahim ni mu ko déggee dafa jéggi dayo dafa am ay problème yoo xam ne Sénégal ñu ngi ciy soog a yegg si Baye Niass rek la woon na ko bu yàgg ñaari problème benn bi mooy forcer sa doom bu jigéen mu nekk jànq nga nekkoon na sëy ci ak Demba wala Paate par force Baye Niass a très tôt réglé le problème mu ne leen si mënul nekk yéen a ngi wax ne madhabu imam Malik la mu ne d'accord te gisuma lu wér lu jóge ci Malik lu koy dëggal mais jamono dem na ba nit ñi nangu ne comprendre ne forcer xale bu jigéen mu sëy erreur la parce que musiba yu bëri ci la jógee ko ñu ne ko Baye Niass loolu boo waxee rek yem fa di nga indi problème da ngay bind teg boo demee bu ëllëgee ñuy sukkandiku ci li nga bind mu ne wal jabr lil abkaari ma wajadtuhu fii sunnati nabii wala rawaytu forcé doom bu jigéen mu sëy mu ne fekkuma ko ci sunna mu ne solowuma affaire doom bu judduwul ci yoon day doon wala du doon Cheikh Ibrahim boo demee ci code de la famille daf ko réglé très tôt famille yu bëri looloo koy tas góor gi mooy génn àddina bàyyi fi weccet ñu bëgg a seddoo weccet ñu ne taaw bi judduwul ci yoon avant le mariage la judd kon du doon imam bi ne la du doon yàlla na boo dajeeg imam bu sadik mu ne noo du mos magu bu way itam boo bëggee ne booy dañuy mos de moom du mos ak ni mos neexee problème dafay am léegi nag loolu mooy tas kër yi ñu mujj tribunal
Baye Niass ne leen ñoo leen ma réglé leen te réglé bi du ma ko teg ci xel mu rafet ci alxuraan laa koy teg ñu ne ko yaa fi ëpp yëpp fit ay lii moo ko réglé teg ko ci alxuraan ku am fit nga na aaya bi ban aaya mooy mu ngi suratu Nisaa ñu ne ko Nisaa ni nga ko jàngee lañ ko jàngee ni nga ko tafsiree lañ ko tafsiree nekku fa mu ne gis naa fa lu ngeen gisut ñoo leen ñu ànd xoolaat ko ñu ne waxal yow la ñuy déglu mu ne alxuraan wax na ne wa ida xadara alqismata ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa alxuraan dafa wax ne lorsque les proches parents les nécessités les orphelins assistent au partage de l'héritage offrez-leur quelque chose de l'héritage et parlez-leur convenablement mu ne leen kan moo gën a nekk proche parent koo xam ne buñ ne ko loo fiy def mu ne kanuy miiras mooy sama baay gaa yi ne ko dëgg yow doo nit xam nga bàyyi la mu ñaanal taalibe bi moo ko njëkk am njàng mu bëri am na lu ko ëpp doole mooy dégg gu sori su ma neexoon faydu bi dafay daj addina yëpp ñëpp xam mbóotu faydu mu ne li may wax nag je prends telle personne comme témoin seede la te xam na li may wax dëgg la jël naa diw comme seede jël naa diw comme seede te ñoom dama leen woon ñu gis te ku gis kenn du ko comparé pour dégg mu ne law shitu amma fayduhu albasita wa adraku asrarahu almuhita alima dhaka fulanun wa fulanun kada fulanun massama kal iyam mu ne wa marratan ukhra tarawna ajaban Barham Diop mu ne Oustaz Barham Diop mu ne Baye dafa ne wa marratan ukhra mu ne man dama ne wa marratin ukhra yeneen i yoon ndax du benn yoon sama waajur Thierno yàlla ko yàlla yërëm mu ne man Oustaz dafa ne Baye dafa ne wa marratan ukhra tarawna ajaban Oustaz ne wa marratin ukhra tarawna ajaban mu ne man moom Thierno sama waajur mu ne man dama ne wa marratan ukhra tarawna ajaiba ma ne leen man nag dama ne wa marratin ukhra tarawna ajaib min fayda dal khatmi imam an-nushaba Baye Niass moo gore mu ne wa kullu dhalik min madadi cheikh وذاك كلا فائدة استيجاني مدد مصطفى الورى العدناني وذاك كلا منه المناني أحمده في السر والعلان يعني ديك من حملت سر خاتب الولاية جمعت بين الذوق والدراية من لما دون بغا wax mu ngi soog a jóg mu ne wal yow ma tey matlabi lahum la may ñaanal samay taalibe ñu ne ko looy ñaan baay xam-xam bu bëri mokkal gu bëri di tëri rek di def déedéet loolu lu muy jël mu ne wal yow ma matlabi lahum ñu ne ko lan mu ne ulumun ñu ne ko lii lañ wax mu ne déedéet yéema fa mais tashabuha fuhum Baye Niass nee na li ma leen di ñaanal mooy xam-xam mais xam-xam bi na am na compréhension bu profonde taalibe Baye da nga war a dégg da nga war a dégg jamono taalibe Baye lépp lu la romb war nga am loo ci jàngee mbaa loo ci xam les mystiques dañuy wax ne le hasard n'existe pas ñu d'accord ci ak les philosophes hasard amul lépp lu xew dafa am lu tax gis nga da ngay dugg léeg-léeg taxi nga dégg taximan nga di wuyu téléphone naan allo dégg naa da koo bëgg a porter plainte loolu moom bu ko defee def ko ñaaw addina am na loo xam ne jaru ko bu yeboo ñu xam ne ñun fii dañ fay jaar rek léegi tey ñu ñibbi àllaaxira te lépp lu ñuy def yàlla dina la ko àtte nga foog ne ki muy waxal lay waxal fekk yow am nga parti wax boo amul paar doo ko dégg wax bu toq sa nopp am nga ci paar ci ñi xam yàlla wax wóor la dégg jigéen sunu àndee njaboot dafay juddu njaboot googu nag mën na nekk xaal comme mën na nekk maqaama maintenant comment faire la distinction bàyyi jàngale ma xaal ak maqaama ñi ko xam ne bëriwul dañ naan la rek xaal mooy xam looy xam ne état la lu éphémère la day ñëw jàll maqaama mooy loo xam ne dafa sax mais c'est plus profond wax nañ ko fi daaw defe na imam Junayd taalibeem dafa ñëw ne ko dafa am ay yéeféer yu ne ca gannaaw montagne yi nañu dem xeex ak ñoom boo demee ci mémorial des saints di ko fa fekk tazkiratul awliya mu ne ko dama bëgg ñu dem xeex ak ñoom imam Junayd yi ne d'accord
ñu préparé groupe bi war a dem xeex ak noonu ñu nekk 12 personnes ñu dem jàkkaarloog noonu di xeex ak ñoom imam Junayd gis 12 cercueils jógee ko ca asamaan des cercueils en or di wàcc mu ne kon ñun ñëpp fii la ñuy deewee comme 12 la ñu te 12 cercueils la fii la ñuy deewee ñuy xeex ba rey 11 yi mu àndaloon yëpp muy xaar moom deeyam jot kenn ci yéeféeri jógee koo fële ñëw ba ci moom ne ko sëriñ bi 12e personne bi du yow man la jox ma baatu shahada yi nga dem sa yoon sa mission des imam Junayd jox ko baatu shahada yi mu wax ko mu jox ko jaasi waa ji dellu rey ñu bëri ñu soog ko rey imam Junayd dem yoonam mais yéeféer nan la mën a gisee cercueil yi imam Junayd gis nan la mën a xamee ne 12e personne bi du Junayd moom la te muy yéeféer c'est parce que yéeféer bi dund bi mu doon dund ci xaal la nekkoon maqaama baa ngi soog a wàll si ba mu duggee ci diine islam loolu mooy maqaama dundam loolu moo tax yonent bi di wax ne wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dira fa ya'mal bi amali ahli nar fa yadkhuluha ak contraire maintenant xaal bi ak maqaama bi du benn xammee ko nag bëri na ñu ko xammeewul dama ne taalibe Baay bi yooyu yëpp daf koo war a xammee Baay Ñas jàngale na ko Baay Ñas wax na ne tudd yàlla bi Seyd Mouhamed An di def li ci daaneel nit ñi Baay Ñas dafa wax ne tudd yàlla ñeenti étape la tudd yàlla ci làmmiñ moo gën a suufe ci étape tudd yàlla ci xol moo ci topp tudd yàlla ci ruux moo ci topp tudd yàlla ci sirru moo mujj moo gën a kawe moo tax sufiyanke bi wax ne zakartuka la anni nasituk wa aysaru ma fi dhikri dhikru lisaan fàttaliku naa la du wute dama laa fàtte li gën a yomb ci sikar yi mooy tudd yàlla mooy tuddee yàlla lammi misri tënku ko ci ñaari béy mu ne dhikru lisaani al lafdu wa tafakkur wa fi dhikri dhikru al qalbi haythu yadhkur wa ruuhu dhikruha i'tibaarun fi al wujudi wa kunhihi wa sirru dhikruhu shuhud tudd yàlla lammiñ mooy toog di wax Allah mais tudd yàlla ci lammiñ bi da nga ko war a dépasser bu demee ba dëggu xol bi mooy jël xol bi ni muy tuddoo ci yàlla mooy dafay xalam gis nga Baay Ñas li mu la bëggee yombalal yëf yi da ngay xool ban téere la Baay Ñas njëkk bind ak ban téere la Baay Ñas mujj bind Baay téere bi mu njëkk bind Ruuhul Adab la tudd kon Baay wane na ne objectif yoon bi fexe ba ruux bi yaroo bu ruux yaroo xol dana yaru bu xol yaroo cëri dinañ yàpp mais Ruuhul Adab teggin ngay déparé mais fan la lay sànni ci seyrul qalb seyrul qalb mooy la marche du cœur Baay moom la mujj bind seyrul qalb mooy lan mooy da ngay toog sa kër di noppalu ko rek dégg sa jabar di wuy téléphone naan li ngay bëgg a def bés boo ko defee bu la yàlla weeree nga xam sa jabar ay wuy téléphone de keneen lay waxal yow li nga programme 18 heures ci ngoon la lay wax bés bu la yàlla weeree nga xam bu yeboo nga foog yàlla danay wax ak nit ñi ci façon yëpp alxuraan sa wax nañ ne ñaar al maqrum wal mamdur bi ngay jàng ni ak bi ngay lire ci nature moo tax alxuraan di wax ne afalaa yatadabbaruuna al-qur'aan wax di nga ko dégg ci lu nekk te loolu Yonent ci boppam daan na ko def Baay Ñas ci boppam daan na ko def Baay Ñas dafa feebar nekk long ñu jékki-jékki am ñu ko seet si am ci ñoom ku tudd Aïcha Imam Hasan na ko nettali ba Baay laajtee seen tudd ñu ne Aïcha la kenn ki tudd mu ne bu ma doon dee itam tey moom du ma ci dee mu ne sëtam doomu Imam Hasan jërëjëf sëriñ bi ak sa aada mu ne bu ma doon dee sa tey du ma dee imam ne ko lu tax mu ne ko Aïcha moo dugg si te Aïcha la vie lay signifie en arabe Baay da doon def tafaawul Yonent bi daf ko doon def sallallahu alayhi wa sallam ci sulhul Hudaybiya Yonent bi dafa laajte waa Makka kan la ñu yebal ñu ne Suhayl la ñu yebal de mu ne yëf dina yomb ndax Suhayl ci sahula bi signifié facile la jógee ko
mu ne kon mbiri dina yomb mais benn waxtaan ak waa Makka rek jubóon donc c'est pour dire que le hasard n'existe pas taalibe Baay bi war naa fexe ba lu ne mu seet ci yàlla di nga nekk ak sa patron ca bureau ba mbaa ca agence ba musulaa yóbbu musulaa ñàkkee kersa nga ñëw benn suba te rek mu yóbbu takk sa kaw nga naan waa kii xanaa dafa mandiwul boo delluwaatee di nga xam am na loo def lu la pays bi di duma pays bi ni muy fayee noonu lay duma te boo yeggee ci yàlla te yegg bi di dëgg pays bi du la permettre yenn yi boo gisee un ministre de la république mën na def faute en français ñëpp di ko yuuxul TikTok yeeg télé yëpp di ko wax waaw ku mel ni man bu defee faute kenn di ko wax c'est parce que man du ma dara mais gëm nañ ne ministre waru def faute boo demee ba am cër ci pays yàlla bi boo defee faute sur le champ lañ la koy fay léeg-léeg ngay dawal sa oto sax dajeeg benn borom jakarta nga klaxonné ko rek mu ne waaye yow yaa soof yaa yoroo seen oto yi rek fu nga yore moom ñi ni waaye va wu jàpp waay dan waa kii kan lay waxal mu accéléré romb la sa xol bi di bon te doo ci mën dara sama nijaay nee na waaw borom jakarta bu la def nii rek saaga ndey lay ànd sëriñ tegal lañu loolu sëriñ bi nee na nijaayam nee na ba sëriñ bi est-ce que doo ko wax d'accord jërëjëf dafa am benn sufiyanke bu tudd Sufyaan Thawri heure bu xëyaat dàq mbaam bi bañ a daw dafa naan am na fu ma moyee yàlla mu taxaw di xelaat ba xam lan la def mu jéggalu tuub ñaari rakaat jéggalu war mbaam bi dóor ko mbaam bi soog a def yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo jigéen ñi ñëw ci nettali bu gàtt di wut si xale yi ñuy yóbbu di leen yóbbu nampal leen taay Halima Saadiya ba mu ñëwee jël yonent bi ba mu ko tegee ca gannaaw mbaam ba dafa dàq mbaam bi bañ a dem mu daqaat mbaam bi bañ a dem mu daqaat mbaam bi bañ a dem mu ne waa lu tere mbaam bi dem mbaam bi ne ko nan laay demee te nga jël gi tax ñu bind ma bind la bind ak na yëpp nga teg ko ci gannaaw mu jël yonent bi teg ko ci kanam daq mbaam bi dem ñu ne loolu mooy aarifu billahi bu dem ba yegg ci yàlla jël li yonentu yàlla Muhammad indi nga teg ko ci gannaaw boo yaakaaree ne yaa ngi dem itam demuloo mais boo amee sëriñ yu mel nii yoo xam ne heure julli da nga leen di gis ñuy julli bu wasifa jotee ñuy wasifa bu lazim jotee ñuy lazim déggoo kenn ne turian lañ déggoo kenn ne ñoo leen fele fayuñ déggoo kenn ne moo ma tappale ñooñu boo ànd ak ñoom bu yàggee foofu nga jëm seyrul qalb dafa am solo mooy fexe xol bi di dox ci yàlla loolu li koy maye mooy salaatul faatihi bu bëri li koy maye mooy ànd ak sëriñ bu baax bu jub bu xam ni ñuy doxee dimbale la nga dox fexe yegg fi nga war a jëm le hasard encore une fois n'existe pas en plus particulier ci taalibe Baay sa soxna sax léeg-léeg nga xëy mu indi la kanam boo xam ne dootoo bëgg dara ci dund ngay wut loo ko neexalee fekk pays bi mooy jëflante ak yow parce que en réalité nit ki ko gën a jege ci dundam mooy soxnaam wala borom kër li tax yàlla boole leen lu rëy la jabar du hasard wetu jëkkër du hasard wetu jabar maintenant yàlla li muy jaarale li ci ëpp ci buntu yooyu la koy jaaree wala ci doom maintenant booy woote woo yàlla wala di woote woo ku mel ni taalibe Baay war nga fexe ba soigner ton comportement nga soigner sa doxalin nga fexe ba kenn du yab taalibe Baay jaarale ko ci yow kenn du tudd turiyan yi ca bopp koñ la jëlee ci booy gàddu kurus foo romb di kaj bu ñuy lim turiyan yi booy la ci boobu àndul léeg-léeg nga gis ñu ko sañal lay sax naan la non ñun aarif yi xam nga kenn toppuñu dara ku la ko aarif buñ toppul dara ku la ko loolu fu mu am maintenant nag bëri na ku naan aarif laa yàlla xam mais Cheikh Ibrahim nee na wal kullu yaddauna wisaala layla wa layla la tuqiru lahum bi daaka xadaari min daawa iftiraai faxi xaqan tadullu ala ridaka fa inna al mayna min xarrin qabixum wa nisbatuhu li mawlana xaashaka taalibe Baay dafay civilisé taalibe Baay dafay honnête taalibe Baay dafay yaru taalibe Baay dafay modeste taalibe Baay dafay sincère parce que yoon wi
du yoon woo xam ne nit mën na cee nekkee nu ko neexee bu heure fayeeku jotee nga taxaw ne je suis là j'ai ma carte nitu addina yi rek liggéeyu addina yi yëpp rek boo ci nekkut ñu xam ne yaa nga ca carte bancaire doo ko jot bay jot kopp bay mën a dem ca gab ba di retiré waa banque gabu yàlla yi nga bëgg a di retiré te amoo carte fooy jaar sufiyanke bi dafa wax ne pays yàlla bi dafa melalee boppam xale bu jigéen bu ndaw tollu ci sëy di wut jëkkër ne ayyuhal aashiqu maana husina mahruna ghalin liman yaxtubuna jasadun mudman wa ruuxun fil ana wa jufunun la taduqu lwasana wa fuaadun laysa fihi gayruna wa ida ma chita addi thamana fafna in chita fana an sarmadan falfanau yudni ila daka alfina ñu ne pays yàlla bi xale bu jigéen la bu ndaw tollu ci sëy rafet ba mel nu ko neex bu la xoolee sa yaram bi daw bakkan bi taxaw ba mel ni lu poosi bu doxee mu mel ni kéwél guy dox ci suufu plage mu ne góor gu ma xool bëggam mu ne maa ngi ni pare naa pour sëy góor gu sañ a dëggal sa bopp ñëwal je suis là nga wax ma nag nan nga ma bëgg a yoree est-ce que man attan nga ma j'ai mes conditions ñu ne lan mooy conditions yi da nga bëgg a ma tabaxal la lu mel ni bioparc mu ne soxloo ma loolu aw ma ci soxla luy bioparc nga ne ko da ngaa bëgg a Range Rover dernière nouvelle dernière génération mu ne la luy Range Rover lu ma koy doyee nga ne ko da ngaa bëgg a kër Almadi ca wetu ndox ma mu ne la fuy Almadi lu may doyee kër Almadi nga ne ko waayoo soxla sa rafetaay bi buggoo bioparc buggoo oto nouvelle dernière génération buggoo këru Almadi lan nga bëgg mu ne jasadun mutman jëmm joo xam ne du nekk mukk ci noflaay wa ruuxun fil ana ak ruux boo xam ne ci coono rek lay nekk wa jufunun laa taduqul wasana mu ne kuy nelaw bu fuddal jant bi mënuma sëy ak yow man boo bëggee ñu sëy balaa jant bee fenk day fekk nga taxaw ne ci farat ma ne kon man moom génn naa ci jëkkër ndax man moom waxuma la fuddal jant bi rek waaye coup franc laay teg sant te day dugg mu ne wa jufunun laa taduqul wasana mais condition yooyu xaw na tey ndax di nga gis jàmbaar yu bëri ci ne bu mujj bi moo jafe mooy ban mu ne wa fuaadun laysa fihi gayruna mu ne xol bi kenn du ci ne ku dut man bokkuma jigéen boo xam ne danga may takk bàyyi ma Dakar dem ba Kédougou am fa sa coro te du ma ko yëg man foo ma trahiré waxuma par acte mais il suffit de passer un petit regard mu ne dama koy yëg fi ma ne te mu ne mën naa d'accord lu ne ba mu des trahison dama leen football te yàlla bay wax wa fuaadun laysa fihi gayruna boobu gën a jafe mu ne nag condition yii la wa ida ma chita nag mu ne addi thamana joxel njëg soo joxee njëg li ñu ne luy xew mu ne faf na in chita fana an sarmada ñu ne bu loolu amee lu muy xew mu ne fal fana u yudni ila daka al fina nga mën a bokk ci góor yooyu nga xam ne waa ji da doon wax ne góor ñi man maa leen jiite mu ne nga mën a bokk ci góor ñooñu moo tax sufiyanke bi wax ne boo bëggee bokk ci pays yàlla man sama nangam xam nga ne ku xam yàlla dëgg sax doo ko dégg mu ne sama oto bi taalibe bàyyi du ko wax sama kër ga ca gannaaw Tamba sama moto bi sama boutique ba sama nangam parce que moment bi ngay wax sama yaa ngi amal sa am te en réalité tu n'existes pas Baye Niass li ko indi mooy suppression de l'existence loolu mooy al ihsan moo tax sufiyanke bi wax ne boo bëggee bokk ci gaañi ismah bi nafsik in arata liqaana wahlif bina an la tuhibba siwaana fa ida qadayta xuquqana ayantana bayna al anami iyaana mu ne soo bëggee bokk ci ñun góoru yàlla yi mu ne ismah bi nafsi waxuma la sàmm ak dem ak jabar ak yooyu mu ne yow sa bopp sax da ngay fase sa bopp ah loolu c'est un problème nan la nit di fase boppam nan la nit di fase boppam nan la nit di détaché woo ci boppam c'est parce que en réalité existé woo moo tax Misri wax ne wa rib anil kulli bi kulli kullika bi sirri sirrika wa anka rib kadaka rib an ghaybika wal tanharanna nafsa wa kullu ma turi
minka fa zaaka al yawmu minka yawmu iidu waaye ñu bëri ñu ngi rendi xar waaye tabaski wuñu waay Misri nee na tabaski dëgg mooy boo demee ba nga dajale say bëgg-bëgg yëpp tëral rendi amatoo looy bëgg amoo looy bañ mu ne booba ngay soog a tabaski ma ne yàpp yee gën a bëri tabaski loolu yombul ah loolu yomb na sëriñ moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu di wax ne fa ana laa axtaaru ma allahi fi maxtaar fa huwa inda al muxtaar wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtaar taalibe baay bi dëgg-dëgg ki la ëpp cër ci baay boo ko bëggee xam du kurus bi baax na bàyyi ko digg bil qiili wal qaali fala tashtaxilu bi salaati lfatihi alqalb ashtaxil bàyyi ko wax wa xayru turuqi tariqatu tijaani qad faaza man sabaqa fiha aw laxiq nangam yooyu yëpp bàyyi ko wax dëgg la baax mais fi gaañi rawantee dëgg ci xol bi la xol bi nag bu ci jiitu mooy taalibe baay yaa ngi ca kër ga ca banaatul fayda nga bokk fexeel ba bu coo amee ca kër ga baa xuloo bu ñu ñuy jóg di xool kan ak kan ñooy xuloo dina leen leer ne yow moom bokkoo ci fexeel ba kan du la dégg ci benn coow fexeel ba doo tooñ kenn waaye ku la tooñ fas nga ko yéene jéggal parce que en réalité am na ci yéen ñu ko fi wax ngeen ne jigéen ñi duñ ay jigéen ay góor lañ loolu Cheikhaani moo ko wax ba Cheikhaani di woy Baay Ñas dafa wax ne walahul faxru bil ubudati sirfan haythu bil mulki tafxarul indaalu fa hani'an li baldatin qad xawathu kam ilayha min rabbiha iqbaalu fa hani'an li sahbihi min rijalin aw nisaa'in lahunna bihi lahunna ittisaalu mu ne fa rijaaluhum rijaalun wa nisaahum wa siwaahum fi jambihim atfaal mu ne góoru Baay Ñas ñi góor lañ waaye jigéenu Baay beneen góor bu bokkul ak ñoom wala góor yi ñu am boo taxawee seen wet jigéen nga kon jigéen ñi ay góor lañ mais góor gi du góoru takk tubéy mbaa sol mbaxana mais góoru jikko la parce que nit sax bu defee lu baax mbaa lu jafe dañ naan ko waaw góor googu la ñuy wax góoru maanawi du góoru xissi nga fexe di jëkkal di jëllale di sekk ak nit ñi lu baax di ko wax di ko dox doo fekk fu ñuy yàqee gor doo yàq gor doo dimbale ku koy yàq rawatina muy julit rawatina muy tijaan rawatina muy taalibe Baay Cheikh Tidiane yonent bi wax na ko ne ko neel sa saxaaba yi buñ di lorante bu ñu dee lorante mu ne man dama koy yëg man yonent bi kon nga déggee ci ne booy lor Tijaan maa di ko merloo yonent bi daf ciy mer waaye kuy xëy di merloo yonent bi suba ba ngoon kooku lu mu yaakaar